abroger la loi d'amnistie moom moo nekkoon yittey Abdou Karim Gueye Xurum Xaq ci li mu wax mu daal di dem buntu assemblée nationale ne dafa dem pour yóbbu pour loi d'amnistie bi ñu daal di ko annuler moom ñi nga xamante ne moom mooy njiitu mouvement nitu dëgg. mais li xaw a ëlëm sénégalais yi bëri nee nañ Abdou Karim Gueye bu fekkee dafa bëgg loi d'amnistie bi ñu annuler ko pourquoi pas moom attaqué wul Aïssata Tall Sall mi nga xam ne wax na ne loi d'amnistie bi waruñ ko annuler ak ñi ci bëri ñu wax ne loi d'amnistie bi suñ ko annuler am na ci ñoo xam ne dañuy delluwaat biir kaso mais Abdou Karim Gueye Xurum Xaq bàyyi ko fii dem ba buntu assemblée nationale pour yóbbu loi d'amnistie bi ak un certain nombre de lois yoo xamante ne wax na ne dañ ko war a voter ñu ci bëri di laajte pourquoi Abdou Karim Gueye bëgg coûte que coûte pour loi boobu ñu abroger ko te ñii nga xam ne ñoo fi nekk wax nañ ne loi bi ñoom dañ ko fi bëgg a jëlee ñoom wax nañ ne dañoo bëgg justice def liggéeyam parce que bëri na ci ay nit ñoo xamante ne ñàkk nañ ci seen i bakkan ci ñàkkin boo xamante ne jàpp nañ ne jaarul yoon kon ñoom ñoo gën a bëgg loi d'amnistie bi ñu abroger ko parce que amul kenn koo xam ne ku bokk Pastef nga dégg la nga wax ne loi d'amnistie bi dañ ko war a bàyyi moo continuer ñu ci bari jàpp nañ ne ni ñu leen jàppee du yoon ku ci mel ne Maître Tall dégg nañ ko mu yëkkati ci ay kàddu ne gis nit muy dem nga jàpp ne gis nañ ne bokkut ak yow ci fu mu bokk ci wàllu politique mu takk bracelet wala dara nga daal di jàpp daal di yóbbu ci yoon ñu gis ay manifestation ñu gis ay nit soqi ay bal tiire ko ay nit yooyu bokk ci ay affaires yoo xamante ne justice dafa war a def liggéeyam pour sénégalais yi xam ne fu dëgg féete kon loi d'amnistie bi ñu bëri jàpp nañ ne ñii nga xam ne tey ji ñoo fi falu ñoom ñoo gën a bëgg loi d'amnistie bi ñu abroger ko